asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñiy suivre ci seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine plante de la semaine nag comme ni ngeen ko xamee chaque semaine professeur Ousmane Ndiaye borom Boga Bio nekk fële ci Kër Massar day ñëw am garab goom day sax fii ci réew mi mu wax ñu garab googu yan njariñ la am ci wàllum wér-gu-yaram nit ñi koy jëfandikoo lan la leen mën a apporter léeg-léeg sax mu dem ba nekk garab goo xam ne am naa garab gi tey moom du ci war a bokk léeg-léeg mu nekk garab goo xam ne sax ci wàllum économie day am yoo xam ne dinañ ko si mën a joxewaale professeur ginnaaw bañ la nuyoo tey ñoo bëggoon nga ñëw waxtaan ñu maanaam wëtteenu bët yan njariñ la. salaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Pape ziar naa la nuyu naa la. di ziar mbokku internet yëpp. mbokku Sénégal ak mbokku bitim réew yëpp. góor jigéen mag ndaw képp koo xam ne yaa ngi ñu suivre rek ñu ngi lay nuyu. waa Casamance yeeg Tamba Mbour Saint-Louis fépp daal Sénégal ku lim juum Fuuta ak ñëpp daal. ñu ngi leen di nuyu waa diaspora bi yëpp ñu ngi leen di nuyu. ni nga ko waxee rek tey ñu ñëw ci waxtaan ci wëtteenu bët. bëri na luñ koy tudd ci biir émission yi. tey nag spécialement moom la ñuy waxtaane mu nekk garab bu bëri njëriñ Pape. xam naa ni am na koo xam ne mi mooy seetaan xëy na kontaan na ci parce que bëgg na ko lool. donc wëtteenu bët dafa am wëtteen dafa am mais wëtteenu bët dafa am ñaari garab yi bokkuñu. naa ni dinañ ñëw ci wëtteen tamit. donc wëtteenu bët moom la ñuy wax Jatropha chevalieri donc mooy nom scientifique bi. donc bu ko defee plante la boo xamante ni dafa bëri lu muy faj am na ñoo xam ni dañ ciy faj siti donc plante la bu baax ci ndoxum siti xam naa dinañ ci gën a développé. mais bu fekkente ni tey lu ñuy wax meen mi am boo ko daggee nii ndox bi génn noonu meen mi baax na ci li ñuy wax ay oreillon maanaam ñi nga xam ne dañuy am problème nopp ak yu demee noonu nopp bu am problème daal donc nga di ko ci toqal baax na ci bu fekkente ni ci wàllu blessure la maanaam blessure mooy góom wala gaañu bu bees wala góom bu bees wala dagg-dagg wala nàcc donc yooyu boo amee meen mi mooy seef bi quoi la ñuy wax wala latte donc di ko ciy def moom it baax na ci donc plante la boo xamante ni reen yi suñ ci ñëwee baax na ci lu muy faj baax na ci ndoxum siti baax na ci li ñuy wax syphilis xaw ma nuñ ko mën a waxee maanaam feebaru góor yi nga xamante ni bu ñuy saw day jafe waaw day metti wala bu ñuy saw am problème. syphilis feebaru sëy la quoi. waaw donc feebaru awra mi ngi noonu waaw baax na ci. donc ay góom taab wala yu demee noonu. moom it reen bi baax na ci. maanaam di ko naan daal. baax na ci bu fekkee ne li ñuy wax aménorrhée la mooy absence des règles ñi nga xamante ne jigéen ñi nga xamante ne duñ gis seen règle parfois maanaam buñ ko waree gis duñ ko gis. day tardé. muy kii bi reen bi boo ko amee moom it di ko baxal di ko naan baax na ci kon ñi nga xam ne dañu am problème mu règle aussi mën nañ koy wut prostate aussi prostate ñi nga xam ne am nañ ko bu ñu amee wëtteenu bët aussi reen bi wala xas bi moom it baax na ci prostate waaw jël ko di ko baxal di ko naan kii nu mu tuddati siti ndoxum siti nga xam dañoo amee siti bu ñu amee prostate bu ñu amee kii wëtteenu bët xas bi wala reen bi ñoom it bu ñu ko amee di ko baxal di ko naan baax na ci garab la goo xam tamit baax na ci bët yu lëndëm ñi nga xam ne seen bët day lëndëm bu ñu ko amee di ko naan c'est-à-dire foofu Pape li ma ciy préciser rek mooy xas bi ak écorce bi boo ci am baax na ak reen bi kon waaw xas bi ak reen bi boo ci am rek baax na boo demee di ko wuti bu fekkente ni ki la koy jaay amul reen bi rek ba amee xas bi parce que lu ci ëpp sa xas bi la ñuy ëpp lu ñuy jaay donc moo ci ëpp wëtteenu bët boo ko gisee kii la bu oyof nii donc moom baax na ci si ndoxu siti gastro-intestinal maanaam problème yi nga xam ne problème mu biir la ay reflux gastrique ak ay genre yu ballonnement beeg yu demee noonu xam ne ci biir bi lañ nekk moom it bu amee wëtteenu bët boobu loolu booy ay ñuy géex fuñ toll da ci bokk waaw baax na ci baax na ci tout ce qui est au niveau du estomac bi rek ci biir mbaax gi rek lu nekk ci biir bi rek moom it aussi baax na ci waaw ñi nga xam ne ñoo amee jaare même jaare sévère wala jaare aigu maanaam biir bi daw moom it buñ ko amee baax na wëtteenu bët bi baax na si ñoom ñi nga xam ne dañu amee paludisme muy sibru aussi buñ ko amee di ko naan baax na ci ñoom yooyu daal mu lañ indi woon ci yi nga xamante ni en général reen bi mën na ko faj léegi nag bu ñëwee ci xob bi comme que wax nañ ci meen bi wax nañ ci reen beeg xas bi xob yi buñ fekkee ku amee biir bi metti
su amee reen bi xob yi di ko infuser di ko naan moom it baax na ci ñu biir bi métti daf leen a sonal wala ñi nga xamante ne dañu amee tànk yu neew yi li ñuy wax ay œdème tànk yi nga xam day neew yi wala sadd waaw neew yi noonu wala mu xorom noonu su ñu amee xob bu wëtteenu bët moom it di ko infuser di ko naan baax na si ñoom d'accord ñi nga xam ne dañoo amee fièvre yaram buy tàng yaram bi di tàng parfois suñu amee moom it xob bi def ko infusion di ko naan baax na si ñoom ñi nga xamante ni tamit dañuy amee hémorragie hémorragie mooy dagg-dagg buy nàcc daal waaw externe wala waaw foofu laa jëm léegi interne ak externe yëpp waaw bu fekkee dagg-dagg la nga xam ne day deret ji day génn toujours loolu la ñuy wax hémorragie donc su fekkee loolu la kii bu amee kii nu mu tuddati wëtteenu bët di ko naan baax na ci bu fekkee nag hémorragie bi interne la mooy ci biir la nekk nga xam ne yow da ngay dee ko caag di génnee deret yu bari te xamoo lan la exemple wutal reen xob yi wëtteenu bët di ko naan yàlla mën na ko saafara d'accord donc loolu lay amee parfois foofu pap nit mën na feebar surtout jigéen xam nga jigéen day gis mbaax yenn saa mu yaakaar ne mbaax la fekk du mbaax fekk hémorragie donc yooyu tamit day jar di leeral hémorragie mooy nàcc bu taw a arrêté waaw bu taw a arrêté donc loolu la ñuy wax donc bu ko defee bu amee xobu wëtteenu bët boobu def ko infusion di ko naan baax na ci moom trouble digestif maanaam trouble yi nga xam ne ci wàllu biir bi la ak boo lekkee du rees wala yu demee noonu daal moo xam genre bu mënti nekk wutal xas bi kii bi xob bi di ko naan yàlla mën na ko saafara muy wëtteenu bët bi bu fekkee ñi ki nga xamante ni day wàccu bu bari wala wàccu boo xam ne dafa tëw arrêté su amee kii bi wëtteenu bët xob yi di ko naan moom it baax na ci moom donc wëtteenu bët yàlla yooyu yëpp en général da koy faj mais li nga xamante ni daal moom aay na ci moom muy prostate wëtteenu bët baax na ci prostate parce que mos naa ko digal nit koo xamante ni dafa naa nee na ma bi mu ko jëlee programme woon nañ ko opération mais jël na ko quelque temps avant opération bi dafa naa mujj na arrêté kenn mujj ko opéré macha allah kooku c'est avéré bu dee wàllu siti am na ñoo xam ne moom rek la ñuy fajee siti kon baax na ci ndoxu siti bu dee bët yu lëndëm am na ñoo xam ne moom rek lañ koy fajee kon baax na ci bët yu lëndëm bëri na njëriñ daal maanaam garab yi daal bëri na njëriñ kay waaw am na koo xam ne sax nee na moom wàllu ngóor ak aphrodisiaque dara mënu ko ci wëtteenu bët parce que dama ko defoon mu def ko gis ko mais su ma xëy mun ma daal man daal wëtteenu bët daal moom dara mënu ko ci daal donc donc bëri na njëriñ mi ngi noonu mooy garab yi nga xam ne Pape ñu bëri xamuñu ko xam naa dinañ commencé dugg ci garab yooyu am na garab yoo xam ne dañoo waaw planté ba bëri yow sax ci réew yoo xam ni nit ñi xamuñ sax seen tur bi mais yooyu après ci la ñuy ñëw parce que comme que dem nañ ci yi siiw yi waaw moom lañ njëkkee yi am ni moom ci dëkk bi yëpp la am nit ñi di ko gis waaw léegi nag dañuy ñëw ci yi nga xam ne dafa raar waaw yooyu moom dinañ ci ñëw niim yeeg mango yeeg xottu biteel yeeg waaw yooyu moom yëpp xam nañ ko mais nag bu ñëwee ci yeneen yi muy tëmb yi doon wax sànq ak nu mu tuddati nandog yeeg njéejaan fajaar yeeg fayaar rek waaw c'est ñoom xoos ak wen après dañuy dugg ci di buton waaw farxañ waaw feex yooyu yëpp bu ci ñëwee dañ ci dugg ngool lañ bëri na de waaw gis nga garab yi dañoo bëri xam na laaj bu moo amoon tam si commencement bi xam loo wax loo xam dama bëggoon poser question mais dama la bañoon dagg xam naa léegi-léeg sa gars yi naa ma li ngay dagg professeur dafa bëri da ngaa bëri wax waaye nag émission bee doxee noonu ñu baal ma rek mooy bi nga ne meen bi léegi bu ma ko xam meen bi ci xob bi parce que xam nga am na garab yoo xam ni comme bu dee salaan ci bant bi ci yaram bi boo bëgg daggee sawee sax boo ko jëlee jam ko ci meen bi génn ma garab yoo xam ne seen bant bi dafa dëgër moo amul meen peut-être xob bi ngay dagg loolu bëggoon naa xam moom waaw boo daggee xob bi rek car bi lay nekk comme caxat waaw boo daggee xob bi rek bu la bourgeon bi mooy fi xob bi di sax ci bant bi rek yooyu boo defee noonu rek meen bu amee waaw caxat bant bi boo daggee di sa meen buy nàcc nii mais boo dindee xob bi paccat rek muy ñëw day génne ndox day génn léegi ndox boobu di génne nag moom la ñuy wax meen bi macha allah kay bu ko amee rek day baax xob bi ngay dindi am meen bi waaw d'accord incha allah loolu leer na yaakaar naa kon wëtteen bët mi ngi noonu ñun ñëpp ñoo ko déggandoo yaakaar naa voilà bu fekkee am na loo ci man de am na loo ci bëgg sànni ñëw tëjee ko vidéo bi waaw xanaa liñ koy tëjee rek mooy parfois tamit nit ñi foog ñuy essayer di def
parfois da ciy baax aussi. parce que mag ñi dañuy wax ni boo amee yëre bu bees te solo ko amul njëriñ. dëgg la donc di expérimenter li ñu leen di jox aussi da ciy baax. dëgg la dëgg la. tey mi ngi doon daal Pape. buy seetaan te li ñu wax amoo problème boobu te gis déglu nga teen bët am na koo xam feebar yi nga tudd da koy faj am koo xam ne xam nga ko moom feebar boobu. nga partagé ko mu seetaan. partagé waa kay mi ngi doon daal. du rek man seetaan naa awma problème bi jaraaw naa jàll ci leneen. xoolal koo xam ko am problème nga partagé ko mu jëriñoo ko moom tamit. voilà loolu da ci am solo yooyu da ciy baax. gis naa ne sax am na ñoo xam ne ñu ngi commencé di partagé. parce que yenn saa nit woo ma. ni sama doom moo jox sa vidéo wala sama papa wala sama jëkkër. loolu nag dafa lu am solo. partagé lu baax waaw. parce que buñ sañoon ñëpp wér daal. waaw buñ sañoon ñëpp wér. ki wér tamit mën na gis ku wéradi. moo partagé ko. te yàlla xamuñu fu ñu def barke. donc bu ko defee liñ ciy ñaan rek mooy yàlla def ci barke. waaye luñ ci joxe nag tamit benn waaye doon na ko wax keroog mais Pape nag man am na lu ma jaaxal ci Sénégal yi tamit. il faut ñu wax ko man loolu daf ma étonné. c'est-à-dire nit da lay woo parfois day am benn confiance bi c'est-à-dire loolu nag daf ma jaaxal quoi. li mu may jaaxale mooy keroog am na ko ma woo ni ma jour ma la njëkkee woo jot sa doom mun ma da ngay julli rek laa am confiance ma ne ko non mais loolu. c'est naturel c'est-à-dire non xam nga. ah waaw mais bu fekkoon ni peut-être dafa wax sa doom wax la leen tamit mu jaar fa bañ la woowaat. non c'est-à-dire. mais jàpp na ne kuy julli kon du war a tappale te kuy julli. te loolu waaw mais tamit il faut ñu xam li may wax rek il faut ñu xam ñun ñëpp ay jullit lañ. yenn saa nit woo la naan la maa ngi lay gërëm ci disponibilité bi rek. waaw ci non c'est-à-dire ay jullit lañ jullit dafa am lu mu war a doxee. c'est-à-dire mënoon a jullit nga ba pare doxee neneen man loolu laa gëmul quoi. waaw mais daa am ku ma mës a dégg muy nettali. lenn lu mu ne. xam nga nag sëriñ moom booy rek wax da ngay wax lu leer am ku mu mës a dégg muy nettali benn wax mu ne da koo jële woon ci sëriñ Babacar Si. da yàlla woon. nee na dafa am ku doon wax di wax am keneen ku jël parole ne mais kooku àll jarta nawee matt. maa jàpp ni àll daal comme garab yu bari na daa war a matt. àll mun nga koo nawee la leen mais matt moom jaru koo nawee ndax dafay war a yomb. nee na sëñ Babacar ne ko àll jar naa nawee matt ndax àll rëy na ni moom te amul matt. waaw effectivement. voilà mooy loolu. waaw loolu waa ji nga dégg na su doom na ko day julli. mu am confiance kon kii mu ngi waxtu bi jot na mu nag lépp di julli kon du ma war a def yenn. waaw non mais xam nga. waaw foofu la wax boobu laa la si wax. waaw non du moom rek moom dafa mais ñeneen ak ñeneen bëri na ci mais koo wax mu ne non ba ma la jotee nangam espèce de suite c'est-à-dire mais dama bëgg a wax ni en tant que jullit. c'est-à-dire en tant que jullit dafa am loo xamante ne Pape dañ ko war a mel. man foofu laa xëy ko am na loo xam ne nit ñi dañ ma ci tagg da fekk waruñu ma cee tagg dama ko war a def. c'est forcé mais tam wàññiwul dara daal. non c'est-à-dire. yaa ngi yow sa esprit bi am na maire bu mu léewoon kër Espagne yaa ngi moom yéen bokk esprit maire bi dafa am ñaari appartement ñu jàkkaarloo mu dëkk ci benn bi mu léew ñu ko man ak sama benn ak tudd Mbaye Niang ñoo fa bokkoon léegi maire bi xam nga courant beeg yëpp ci turam la nekk moom quoi bu facture bi ñëw moom da ko def domicilié ci compte banque am bu courant bi ñëw moom dañ ko koy dagg ci compte banque am mu indi facture bi joxul bu ñu ko joxee da daan waaye yàkkamtuwul heure bu ngeen ko amee rek fay leen parce que dagg nañ ma ko ba pare bu defee 4-5 jours ñu jël ko fay ko ndox bi ñëwee mu indil ñu ne yaa yàkkamtiwul dagg nañ ma ko pare heure bu ñu ko amee fay leen bu location bi jotee tamit du ñu taxawal ci biir weer bi du ne la 5 rek dangeen may fay bu defaa su fay ko le 10 léegi la ñu 15 benn jour may ñëw di koy ndiil xaalisu facture courant yaakaar naa di ko jox mu jël ko pare ma ne ko gracias quoi ma ne ko ñu ngi lay remercier mu ne ma si lan ma ne ko parce que da ngaa baax waaye ñu bari bokkoo ko ñoom mu ne ma loolu daa normal mu ne ma jarul nga ma si wax merci parce que baax mooy li normal ñëpp li may def nii mooy li normal li ñëpp war a def ndax da nga war a def loo xam ne bu doon yow la lii ngay def loolu nga war a def mu ne ma jarul nga ma ci wax merci mu ne ma parce que man lii may def daa normal non c'est vrai mooy li nga waxee nii loolu am loo xam ne c'est forcé waaye terewul mi ngi koy def terewul ñu bari defuñu ko mu defoo ñu ne ko merci yow it non même chose la rek loolu noonu waa ji peut-être am na ñeneen ñu doon jëflanteel te seetluwul loolu ci ñoom loolu tam dafa am solo man fi tey bu ma yend woon ak yow tey ñu ànd fenn dem fa tisbaar jot ba gis julli woo tàkkusaan jot ba gis julli woo te nga nekk góor bu doon jigéen sax bu naaw rafet jot daa am ngànt te mu nekk góor te mu gisumal benn mandarga si jëmm ji bu war a ma tax mu am gàllankoor julli du ma ko wax lu tax julli woo du ma ko lijjanti waaye dinaa am ay réserve ci nit ki parce que nit bu ñemee faat waxtu mën naa faat la ren waaw te du julli tam dañ ne képp kuy julli normal te
nga koy def julli yoo xam ne julli yu baax la lu bari di nga ko ragal def waaw say julli di nangu moom lu bari di nga ko ragal def koo gis muy def yenn yi tey julliwul normal waaw ku julli atum yàlla di julli normal dootoo fen dootoo sàcc dootoo tappale alxuraan wax nañu waaw mu ngi noonu voilà jeex na kon waa ji am na raison wax na dëgg il faut mën la c'est bon nit tamit daal war war nañoo changer jikko yi Pape war nañoo changer jikko yi tamit noonu la fay tëddee solo la fay tëddee détail boo gis nit di ko def tam baax rek encouragé ko ci wàññiwul dara loolu fi mu ne loolu sas la mooy loolu tekki professeur fi julli jotetee daggal julli comme kooku di nga mu tombé loolu rek mu kontaan ci loolu am nga sas nag kon non yàlla ñun moom yàlla natt nañu ci loolu macha allah yàlla natt nañu ci loolu julli moom waaw duñ ko tardé wax macha allah te loolu li war waaw loolu moom waaw loolu li war loolu moom bañ nañ ko ba suñu kër fu mu jotee loolu laay wax suñu kër yeer naa ci xale yi ba heure julli fu mu jotee bon daan nañ dem jàkka ji sax mais léegi dematuñ jàkka ji mais ñëpp rang ñu julli toog waaw ak match bu mu mënti am li may wax suñu waa kër rek match bu mu mënti am ak nga julli ak julli làmb ak yëpp fay télé bi ñuy julli léeg-léeg yenn saa nag dañ may ci jépp nag yenn saa yi lay jéppi dañ may jépp yi combat day am bu gars yi taxawal wala champion ligue des champions xam nga booy yi étudiants yi dañuy taxawal timis jot ma dama coupé courant bi programme yooyu yëpp dañ koo fixé heure timis yëpp damay fay télé bi ñu julli ba pare léegi su timis fu mu jotee voilà waxtu julli fu mu jotee ak lu mu mënti am programme bu mënti am télé dañuy fay télé même ku julliwul da nga dañuy fay télé bi nga toog ñu julli ba pare nga doog seetaanaat loolu moom règlement la am xel la loolu ngay def noonu la ñuy def moom compliqué wul sama papa nag daan nañu ko def moo ñu ci yar nag bi ñu nekkee xale moom bi ñu demee ba nekk mag daawu kii su julli jotee rek day coupé déjoncteur bi moom bool coow moo tàkkaat ñëpp julli waa ji jeex na dëgg la c'est vrai parce que léegi dañoo topp téléphone yi ak football yeeg yooyu ba nit ñi daf leen jàll ñu xaar ba loolu jeex ñu bëgg ñu doog a julli waaw da ngay gis ay ndaje day am léegi sax ndaje léegi du gannaaw ndaje diine day am léeg-léeg ñu nekk fa def am ndaje bu mag ay kilifa diine toog fa ñuy wax julli jot ñu bëgg a continuer discours yi ñuy def loolu fan la tey boo ko expliqué noo ay waxtaan bi gudd naag li ñuy def moo jullee yem fan la yem ak julli waxtaan bu yem ak julli fu mu existé ci monde bi professeur ça n'existe pas booy def kay lu normal il faut nga jéem koo ut bëgg a layal loolu la mais fépp fa ay nit daje te ñu nekk surtout ay kilifa diine dañu parce que lu tax ma ne bu ñoo war a joxe bon exemple bu julli jotee war a dagg ndaje mi julli ba pare eggali ak heure bu munti ak ndajeem ku fu munti teew mais bu dee président de la République moo ñëw dañ ko war a dagg julli eggali Pape xam naa vidéo yi dina gudd nga may ma tuuti rek dégg naa sëñ Touba mos nañ koy sàkketal waxtu yu jot gaa ñu julli wuñu waaw ñu jullee ba pare ñëw def lañ sàkketoon lépp ci diggante période bi ñu doon julli waaw période bi ñu doon julli daf ko dindiwaat lépp jeex na da ko dindiwaat lépp kooku xam na julli ni leen julli leen ba pare continuer ni sëñ man Bamba moom julli eggale laa xam waaye xaw ma eggale julli waaw julli ba pare eggale laa xam waaye xaw ma eggale ba pare julli neen xam ma loolu ñi seetaan match nag nañ dëgg loolu julli eggali match mooy jaadu waaye eggali match ba mu jeex ngay soog a julli wala eggali lamb ba mu jeex ngay soog a julli jaaduwul loolu la sëñ Tuubaa wax waaw voilà jeex na tànk ak julli eggali bañ a eggali soog a julli waaw xam nga lu tax waaw sëñ Tuubaa bi julli ci géej gi ndax bañoon waxtu wi raw ko waaw mu leer dara bi loolu rek doy na risque boobu loolu rek doy na leçon pour képp sax kuy sénégalais waaw doy na leçon pour képp kuy murit waaw doy na leçon pour képp kuy jullit képp kuy sénégalais képp kuy musulman à travers monde loolu ko sax mënoon nañ ko jël comme exemple nit ñi di ci basé wu waaw fu waxtu julli jotee rek voilà ñun ñi nga xam ñi ngi fii julli wuñ ci géej dafañ koy wax jot ñuy burle jeex na tàgg waaw yàlla nañu yàlla amiin jërëjëf Pape ñu ngi lay nuyu macha allah kon am na solo professeur xam naa waxteenu bët li nga ci wax leer na tamit nit ñi ñu gën a ko bàyyi xel surtout ñi nga xam ni feebar yi fi lim amee nañ ko ñu gën ko bàyyi xel kon duñ def loolu bàyyi la nga tàggatoo jox nit ñi rendez-vous ba vidéo bi ñëw incha allah waaw ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen jox dig daje ci beneen vidéo bi muy di leen ci waxtaane ko yaaw garab gu yàpp bu neexee yàlla incha allah jërëjëf